bokk na ci li gën a am njariñ li gën a mën a dimbale jàmm bi ci mu saafarawu ba bañ a nuur ci sàggan ak fàtte ndax loolu mënut a ñàkk faaw léeg-léeg nga fàtte faaw léeg-léeg nga sàggan waaye continuer ci loolu moo baaxul nuur ci continuer di fàtte rek ak di sàggan rek loolu lañ tere mais léeg-léeg sàggan gaar la wala fàtte gaar la loolu yàllaa ko bindee nit li la mën a dimbale nag ba doon nuur ci sàggan googu ak fàtte googu ak woowu xol googu ni ma ko waxee léegi ci njëlbéen bi doomu aadama léeg-léeg mu yëg ci xolam ne xol bi léegi wow na nooyut bokk na ci li la mën a dimbale ba nga mën a saafarawu ci loolu nag mooy di bari looy fàttaliku dee al iktaaru min dikril mawt yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle akthiru min dikri haadimi laddat nee na dee leen bari lu ngeen di fàttaliku dee haadimul laddat mooy dee mooy li nga xam ne moo dagg bànneex yépp fu mu fekk bànneex taxawal loolu mooy dee yeneen bi dee leen ko bari waxul léeg-léeg de akthiru nay bari ndigal loolu nag sàggan nañ ci lool léeg-léeg danañ toog ay fan ay semaine ay weer duñ fàttalante dee te loolu jaaduwul ci ay jullit léeg-léeg sax nit ñi boo leen koy fàttali dañuy découragé wu dañuy mel ne li ngay wax bëgguñ ko jotaay boo toog di xaw a tudd wàllu dee rek am ñu naan noppil de wala dañoo nekk ci guddi wala yu mel noonu am na ñoo xam ne bëgguñ ku leen waxtaanal ci dee dafa mel ne dañoo ragal dañoo tiit dañoo nekk ci bekk wax dee leen bari lu ngeen koy fàttali boo fu ñu la ko tuddalee yow nga ne noppil kii moom day tiitalaati yu mel noonu loolu jaaduwul yonent moo wax nañuy bari luñ koy fàttalante